bam taxé ci lolal ci bafam di jang ba fann yep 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 jang na ko jang na ci makk mo do seri jang na ci khalima jahati aslaf jang na ci mudul yadali mu boole yon ci bawal ak jin rew mu ci bëgganar fann yep mu dajal mu don ko amuk japp danaka du fatte dara lum japp ci am xala mo xam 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 la wala ab xibar buñ ko jox la serigne bashir ne yeesa dana waxtane mbir mo xam ni ba muy xew nun ñepp fekke nañ ko wala mbolo fekke nañu ko mbolo mudul nun fekke kenn du ca fatlikoo te dara wala ku koy fatlikoo yi tuuti nga ca fatlikoo te moom bu koy wax du ca bàyyi dara ca bàyyi dara la ca sew ak la ca dijj lépp lay leer xamee nag waajuram gis na ne xibaar ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàngale te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay bërëb mu jàngale ko mu gis ne am jàngale am sax gën a rafet da yeureumone neena ma mort ci njangale bi ba suma sa nopi moy top ci gone yi di topatal ñep sa bu teurelo bu nopi rek moy wëlbeuti ku di topatal nit mujju na ci neena ma mort ag na ci lay lay sax wo ko ci ne jangalal ko bind bo xani mom ak seggu ci ko ni ci kewatal yalla gam ko defal fere bu ng koy jangal ta hadde bu sa mujju talib yo tal ci yetti mujju nga xana manam jitt nañ ko ca bind ci wat doga ne bayam dara ko koy xamal ci suba di bëgg bu ngoone mu noppal ko xamalal ko ñooñeem ndax ñu fañ toll ba dana leen mën a xamal loo xam ne àgg du ca moom sëriñ bi sa moo ko wax sëriñ bi lañ jóg ndax da koy tëralal loo xam ne moom ci boppu ak seewu ci benn mu nekk ci téere bi muy jàng wala sax ci beneen téere waaye daal wóolu na ko wóolu koo xam ne leer na ne su ko jàngalee bu noppee dana ko mën a waxee ni mu ko waxee woon nga xam ne bosa na génn nee na nit ñi dañ koy yéem di jàngale loo xam ne ak seewu ci ndax ne kon bi mu nekkee di jàng rek la teel a doon koo xam ne tàmbu la jàppale mamoor ci daara ji di toppaatal gone yi di leen jàngatu seen bind ba ñu bari fa mu jëm ci moom ba mujj talibé yépp xamé na jàng ci moom mu gënal leen jàng ci mamour ak sëri ñu bari ñi jaxasoo ak moom ci lenn ci magi talibé yi foofa lañ jaxasoo na moom xamé ko lool ci yittéem ci kawe sëriñ Moussa Bodiouf sam dañuy wax ne ku ñuy wax sëriñ Mor Botor Sar ci njàmboor moom la mamour am sëli gane ji woon wala rëmu woon ànd ak sëriñ fekk sëriñ Moussa Bodiouf sam nekk fa di jàng xam-xam bi mu dikkee xam naa mu toog di waxtaan ak moom mu di ko laaj lu mu jàng bi mu ko jàng ba def sëriñ bi leer laat la ko ci loo xam ne mosee na ci cef ka xam-xam goo xam dal xam ne ne xam-xam yu bokku sëriñ ma sàmb dinañ boobee bi sëriñ bi dellusee ak ànd ak wajuram Patar ca la fa jógee fekk si ko Patar moom ñëw ci daara ji ànd ak sëriñ bi bu ñu leen sasee mu bayal ko sas jàpp ci wëluree ba bi sëriñ bi wootee wootee bi mu ànd ak moom nga xam ne ci seeru njëlbeen xam-xam la lañ jaxasoo mën a jàngale mën a wax lu leer mën a teqantal mag ñi di tàmbali ni ñëpp di soow naan Mamour Alioune Sëli am na doom joo xam ne moo gën a sàmm ci nit ñi moo gën a jub ci nit ñi xam-xam ba weesu na xiyaas sëriñ Bachirou nee na li ñu xam ci moom naka jekk ca ba mu doonee tout tànk ba ni mu fi jógee mooy ak dëddu àdduna li ñu xam ci moom woyefal lool musiba yi àdduna ya ko ci jot ak xeeti balaay waaye bokk na ci liy wane ak ragal yàlla am sàmm ku ko yàlla mooñaale woon sàmm wax na ne moom ak sàmm yàlla ko ca deful ab cër bi muy jàng kawe woon na ñëpp ci loolu mandragay wilaya tele feñ ci moom radiallahu anhu bokk na ci ak sàmmam wax nañ ne bantub sekkarit mosu koo jël ci sàkketu nit ndax jàpp ne la ak tooñ la fekk sàkketu jàmbur nga war a sekkarit dagg ci ab bant wala jël ko xalima mosu koo def ndax rek bañ a jël lu moomut bokk na ci loolu it xissa boo xam ne moo ko sëriñ Moussa Diop Sam ñoo àndoon am barab buñ dem ñu teral leen indi aw ñam boole ca am luñ ca def teg ko noonu rek bañ jëfandiku ab dax am ca laalu ko ki la doon teral ñëwee laaj lu tax mu ne moom juum ci bàyyi lu dagan moo ko gënal juum ci jëfandikoo lu lënd maanaam lii daal mën naa ko jël moo ma gënal jël nga ko te war a ko woon a jël foofu ak sàmmam ak gon naka noonu am na lu sëriñ Mahamadou Lamine Diop nettali ci Nubsa Moubaraka wax ne bokk na ci ak fegoom ci ay jamono ni mu dëddoon àdduna di muuru kenn soxna soo xam ne mbokkama gis muuraay gi mu mel neel kuy kaf ak moom nen ko sa muuraay gi da nga ko bàyyi jàpp ci mbubam sëriñ bi xëcc mu mi soxna si xëcc sëriñ bi génne sax dagg la fa bàyyeeku soxna si taxaw fi mu taxaw ak morso mbubam rus lool ca la nga xam ne kii moom doon ku ñuy kafa la ku ñuy masal ci wàllu yooyu muy koo xam ne kon dafa dëddu woon àdduna fa dëddu àdduna yem sëriñ bi depuis mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam mosuñoo xam ci moom benn rëcc-rëcc mosuñoo gis mu tooñ kenn ba ci way juram wu góor ak way juram wu jigéen mosuñoo gis mu tooñ ci kenn àgg na ci nee na ay jamono léeg-léeg sax dañu togg ay ñam ci kër gi du ci nu koo jëfandiku nee na am na bis mu yónni maam Thierno ñu dem ci soxna Fatou Issa way juróom ne ko nañ leen wutal luñ mos lu bokkut ak li ñuy topp nee na baraay leen wutal toppatoo ko nee na soxna Fatou Issa nag wax maam Thierno ne ko boo demee la muy lekk yow nañ ko lekk nga xam ne kon moom daal yàlla da ko bind ci anam goo xam ne sàmm ko jékki woon a dayoo
amna ci lo xamne kenn mënta wax ne barab sagam la ko jëlé donte nak li ko woron lepp ak mbax rek la serigne bi don jëm ju jambar don ko tabé mom serigne bi radiyallahu anhu dafa don jambar waye ci biir jambar gep nak mu sori lol ak reey reelu don ko toroxlu waye toroxlu gi yit mu don ko sori ak doyadi ak toroxtane toroxlu ak torox bokku serigne bi xamul titange xamul ferfer waye ak tap rek dimmi ak tap dañuy wax ni da fay ferndel ak njambar xol bu reey ba yemo joxe dara da fay ferndel ak njambar serigne bi don ko tabe ku reey ab xol don ko amuk lewet tamana muñ waye ci bir lol lepp nak mu don ko am respect am ak heyba tamuy raglu waye raglu ak respect bo xamni ak tay ak ko jeggle ko balé mo nek ci ron mo nek ci sufam mbir mu ma don ya ca kawé la bëggon waye ko sibon mbir yu soufey la dafa bañon yu soufey ta tan lol mbir yu kawé nakar yépp daf ko yanu ta du wonk dara lu mu tartar bu ko wuré né bu ko bëtté am yamuy mebet am ca taxé aduna ak alakhira am ca ngeureumul sun borom dana bëtt tartar yoy serigne bashir na degg na ni naka jek daf daan beru danaka du siggi xol nit seugem seug fum tollu naka jek musuñu gis muy jambat mba ñu tek ko dara mu wonk lepp luñ ko deflo day dem sax ca lolé ñukoy deflo wéy ca mësta xëccu ak kilifa mo amon nak ay jotay bari bari mom serigne bi ak ki bokam jam rek lañ séxon ñu fonk ko lol téla xamné ki bax la bu yalla jaglé lañu fonk diko ndamo diko titéro ay way juram ay nijaayam ay mamam ñepp ko jël tekku ci sen karam kon ku téla jaxaso ko juri la jaxaso ak mbokk yépp nak ci walu mbax gog nga xamné mom la ko yalla mo ñaalel ñu fonk ko lol naw ko lol donti ñoy way juram ak ci diko jitélo julli ñew na ci barab am dajé julli jot mam xali né serigne bi koy jité mag ñu waxa mu né bu mo jité duma julli té mam xali ci xam xam ak tollu wayam dañuy xamné foko tak wessu nako wayé tel na doylo serigne bi téla xamné ciir bu yalla yalla daf ci mom la mayu yalla la ñi diko sago diko ndamo borom xam xam yépp non la mel na ñom fonku len lol naw len lol kum ci wo sax da nga yegni ki ku fonko ngini luy yif non la jaxoso ñom di len tuddu di len magal di ndamo ci seeni tour di delu ci seeni téré di jarani ci lañ fi bayyi lepp waye bokku na ci lim jëk dafet ki ñi wax ma markan ding ray dafa mësa ñew bo fu katta gërum ñala serigne bi am mu sessi mamadou and sali gis ci serigne bi man ngay wilaya bo wax ci mom ay wax serigne bi tontu ko khasida gu yeme jamono joju tamule ko qarrar lil aynu niltul yawm maqsuda id zara manzilana ilf ibn dauda ay qasida yu bare bare talif nako ci digeunte bobu ay lettre yu bare bare yo xone ci mbokk yek ci yoyu la jëm ak tag ak marasi bokku na ci liñ wax ne mom lañ xam ci taggu mu jëk def ay mbokam yo xone dañu gennul aduna muy serigne ndiogu mati ñang ak serigne abdou soxna kumban way juru serigne afa ñang biñu génné aduna sëriñ bi def na ci marché bo xamné wax nañ ni mom ñom la ñëk bindal marché té bobu xamna né ay atam bëré wut lool ya rabbi bil mustafa tuf bi huna wa ghadan waltu bi abdil huda wa malikid din marché bimu defaloon sëriñ ndiogu mati ñang ak sëriñ abdou soxna kumban fofu la ko tambulé abdul huda la wax ak malikud din jox leen ay melokan yu rafet yu ragniku kon ci digënté bu la mëna ñu wax né sëriñ bi tayf na lu bare bare ci téré yu ñu gis ni diko jariño digënté bi ñu leen tay la ko téléphone ni la dior tuxo keramudu yalla ci la mamour an sali tuxo na ñew sanci makke kajo te mama la khalim mamaranta tuxo patar ñew makke mel ni jent te mama la khalim mamaranta tuxo patar ñew makke mel ni jent xam nañ ne serign bu mag bi radiyallahu anhu bi mi nek makke kajo moko way juram mamour an sali ñof nek tarikh wax nañu ne 1296 japp 17 la mamour ante sele tuxo patar ñu mbacke kajor waye niñ ko xamé dawul dekk ci pey bu bur nek donte daan na jëfëlante ak ñom deen japp la ci diiné waye dawul nongo dekk ak ñom ndax daara jim yor da fas deggo wut ak pey ali la jëb bëggon nako daan ko laaj xalaatam diko ñaan lok diko def lu nek waye mamour ante sele musula nango dekk mom ci benn bëpp ndax jangale kat la ay talibi la amé di len jangal bi len yar munu la jaxaso ak bour waye daana dekk ci dekk bo xamné du ko sori ba waxtu amé ku ci bëgg gis mo romam man ko gis ci lu dul ci ona ñu toggé bam yag la jor dal ñewut sañ ci ci lmaxa ay toxal ma mo rent sëri ak ñinga xamné ñoo doon jang ci mom bi ñu ñëwé ci lmaxa mu dal di wa lama la waxon fé rek mu ne ko nak dandal ci lmaxa juroomi kilomètre la ko fa tambalé ba jollof lo soxla ma may lako
mu dal ci ma xajuromi kilometer sañ fa dekk tuddé ko mbacké kadior mak mam moran sëri ko sañ ci mbacké kadior nak ab dekk la bo xamni lajjor ak ko daggalon ba mu toxo kër amadou yalla dem suguer bobé la dagg aw war fofu mu tuddu mbacké kadior mu jox ko mam mor antisalé fofu nak la ko ñu bare bare rek ci di jang ci mom walta ni joté mu dem mo ma jaxati kala ñu atel la jor at day lo xamné sharia da ko diglé ndax ñaar ño xamné dañu am ak jiyo ku ci defé na yaani ci dëgg ta kay dëgg ñaar du ko bok kenn kay mom nga jël dëgg ga sétu ci ko la neexal sétu ci ko la méré jox ko ka yeyo lool di jam yalla gu reer yi bokku tan atay légui xaw fi légui boba ngir yalla do ngot xira at so lañ ci yoll bu bu yalla tu ñu jënd dara bo motax de ñu defan ko ñom manam jamu yalla gu mag ñom kilifi diini fi ne tax nga jang sharia ba xam ko nek ku juit ko xay ñeppay sharia ku manu nak ki xamut wurtaté ki xam te mandut wurtaté ñom nak dañuy xam ba nopi ñepp séral leen seen mandu seen digël nit ñi ak seen mandu digënté seen ko loolu mo taxam ni du mus bëgg di leen ci aduna wax ñepp xam nañ ku bëgg aduna du mëna am ko ku melni Seydou Touba kuy lekk ri bay du mëna am ku melni Seydou Touba kon loolu doon ci firnde bi nga xamé ni la jor ñew na ci lmaxa maam ron seen ko legi dama bëgg ak mbacké ci kayor sous nak mi ngi mi tuddu xay ngebal xay ngebal ñeemu jox ko fi do yum ko jox ñu sen ci commune Mbacayor di 1880 te kon na cheikh ci rog rakam cheikh absa dem nan ci amana sa sun tay cham a cheikh hafsatu makke mo gëna siwe ci serigne cheikh absa makke di kenn ci doomi serigne mor antseli mi gëna adina ci 1880 serigne cheikh absa nak radiyallahu ta'ala anhu mi nga gane aduna nak ci mbacke kadior yakarna njabotu serigne mor antseli mom rek mo ci gane mbacke kadior di ko xamne kenn rek la mag ci doomi serigne mor antseli moy serigne massamba mbacke radiyallahu anhu serigne cheikh absa nak boy juram serigne mor antseli mi ngi ko tuddé cheikh sidi at kabir mu magma mi ngi tuddé cheikh sidi al kabir waye ñu ndakantal ko ci boy juram ci soxna hafsa jaxati mi nga xamne mom itam mi ngi bokku ci neeg bu sel jaay doomi soxna ci bir mbakol soxna hafsa jaxate mi ngi bokku ci mbakol ci njabotu medina sa ndax mam qadi ma jaxate kala ak cheikh ibrahima jaxate ño bokku wajuru gor ak bu jigen cheikh ibrahima jaxate moy magi cheikh qadi ma jaxate kala al alim al allama al mashhur fi senegal si ibrahima mom nak mo jur soxna hafsa jaxate waye nak mu seto ci soxna mbacke awanyang mi nga xamantene bokku na ci dom yu magi mamaram kon sene cheikh absa setu na ci mamaram ñaar yoon moy mam balla aissa mo jur boy juram goor moy serigne mo ram tassali soxna mbacke awanyang tam mo jur ki jur way juram wu jigen moy soxna absa jaxate lolou sax serigne moussa ka amna fam ko waxon ci yenn beyti arab min ba'd ma nakaha absa jaxate walam yubal bimra'atin in baghati walam yelit minha siwa cheikh absa shaykhun jawadun la yanalu labsa nga xamne kon serigne moussa ka saxal na ne soxna absa jaxate ben dom rek la ko yalla wursagele ci keur serigne mor antseli moy ku ñu wax serigne cheikh absa mbacke allah gna jexal keur mam balla cheikh mustafa amul kudul cheikh balla cheikh bamba dem ci wam sa sin fa njuru bel karang la aduna ñu ro ku kurumbal cheikh anta dem ci bop ma sa sa sin yobbu serigne afia murid yi bis bis serigne ma samba dem ci atum unay sazin yumay toba di ko joy di bis bis fekkon na cheikh kero rakam cheikh absa dem nan ci amana sazin te cham murid yep nak yaakar cierno na na mu tof ba ma talbi kharno ndekete wo day dem ci atum basa sasi xamna su do non ñangor ma ngay dasa sasi